Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu almabxath athani achar. soxna Xadija kenn la ci ay soxnaam. soxna yonente yàlla Muhammad nag dañoo doon ñoo xam ne sunuy ndey lañ alxuraan a ko wax. amul kenn koo xam ne dangaa baax ba àgg ci say soxna di sunuy ndey. yàlla nag moo wax ci alxuraan ne yonente yàlla Muhammad day moo gën a yey ci way gëm yàlla yi moo leen gën a yey ci seen jëmi bopp yi annabiyu awla bil muminina min anfusihim daane wa azwajuhu ummahatuhum ay soxnaam seeni ndey lañu. moo tax sunu ndey Aïcha la ñuy wax sunu ndey Xadija la ñuy wax. ay soxnaam yàlla nee na yow Muhammad waxal ma sa soxna yi su dee ne àddina dong lañ la bëgg a toppee nañ ñëw nga yeewi leen. su dee ne dañ laa toppee alaxira ak di yaakaar alaxira bëgg yàlla bàyyi xel bu baax alaxira nañ xam ne suñu borom ñey rafetal ci ñoom te koo xam ne yàlla la tax a jóg bokk nga ci almuhsinaat borom baa ngi lay waajalal yool boo xam ne bu rëy la. daal di del wax ne yéen soxna yonent bi yéen day yemu leen ak yeneen soxna yi yemu leen ak yeneen jigéen ñi de bu ngeen ragalee yàlla amul jenn jigéen ju ñu leen war a gam-gam leel. yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytun. kon nag bu leen di damm seeni kàddu bay xemem loo koo xam ne si xol ba daa wére di dee leen wax joo xam ne xawla maarufan la. na ngeen di sax ci seen kër yi te bu leen génn di lambari na ko ceddo yu njëkk yi daan defe. dee leen taxawal julli tey joxe azakate topp yàlla ko yonenteem tey fàttaliku bu baax a baax lii nga xam ne ñu ngi koy jàng ci seen kër yi muy alquran ak sunna. yonent yàlla Muhammad ak wute amul ci ne bi muy génn àddina bàyyi na fi juróom-ñeenti soxna. son ndey Aïcha doom la ci Aboubacar kenn ngoog. Hafsatu doom la ci Omar ñaara ngoog. Ummu Habiba moom lañ daan xaram la doom la ci Abu Sufyan ñetta ngoog. Zeynab mi nga xam ne doom la ci Jahsh muy Zeynab bintu Jahsh al Asadi ñeenta ngoog. Ummu Salama mooy Hind bintu Abi Umayya al Makhzumiya juróoma ngoog. Maymuna doom la ci al Haris al Hilaliya juróom benn ngoog. Sawda bintu Zam'a Juwayriya bintul Haris ak Safiya bintu Huyay ibnu Akhtab ñii juróom-ñeent lañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi na leen fi. amoon na ay jibéer yoo xam ne ku mel ne soxna Maria doom la ci Shamun al Qibtiya mooy ndayu Ibrahima. amoon na itam ku ñuy wax Rayhanatu bintu Shamun. Qatada rahimahullahu taala nee na yonente Yàlla Muhammad dencoon na fukki soxna ak juróom. fukk ak ñett yi moom wéet na ak ñoom. fukki yeeg benn daje nañ ca kër ga bi mu génnee àddina bàyyi na fa juróom-ñeent. waaye soxna yu bari yooyu nag du topp bakkan xaasha lahu ndax ñam doon denc ñi ci bari la tax mu denc leen da ngay xam ne bëgg leen a taxaw ak ndigalul yàlla tax. ndax koo xam ne genn jigéen nga yor joo xam ne ab jànq la njëres ñépp benn am nañ ñaari borom kër lu mel ne soxna Xadija wala am nañ borom kër bu faatu nga xam ne daanaka bi nga leen di denc am na wet goo xam ne si ku xool foofu rek da nga xam ne am na ndigalul yàlla lu mu àndal waaye am na itam leneen lu muy jàngale. waaw moo tax buntu boobu du kenn waru ko caaroy ci buntu boobu. waaw ku bokk ci xeetam wii li nga sañ daal mooy ñeenti soxna nga sañ a takk ñeenti soxna rek nga sañ a takk te loolu yonent Yàlla Muhammad wane na ko ci ak dundam bu baax a baax. Ghaylaan as-Saqafi ba mu duggee ci lislaam indaale fukki soxna dane ko téel ñeent ñi nga teqali ko ñi ci des ndax ñeent nga sañ a denc.
ki démb rek maa ngi dégg genn góor muy firi alxuraan firi moo xam ne xam naa ne am pirim la loolu nag daa dafa jamono ji moom lu ne rek bay ba ngeen di ko séntu waaw góor gaa nga naan borom bi subhanallah buntu denc moom nee na mas naa ñaar nag ñeent la mas naa maanaam ñaar nga xam ne kon ñeent ngay am sulaasa ñett da ngay am juróom-benn nag ñeent nag da ngay am juróom-ñeent ngay am rubaa mooy ñeent kon da ngay daan am fukki juróom-ñett foo ko jëme fukki jigéen juróom-ñett foo ko jëme bokk na ci fi nga xam ne kenn mënu faa natt mooy bëgg a natt sa bopp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi yàlla da ko joxoon kàttanu fanweeri góor moom kenn mu am ko kon ku bëgg a natt sa bopp ci sallallahu alayhi wa sallam kon wuute ngeen ci ni leen yàlla sa borom binde ba noppi wuute nga itam sunnaam akum jàngaleem naka lañ fa ñëwandoo nag maanaam boo ko bëggee toftale ibnu kasir rahimahullahu taala nee na yonent yàlla muhammad ginnaaw soxna xadija kim njëkk a denc mooy sawdatu bintu zab'a ginnaaw si gi mu denc ginnaaw sawda mu denc aisha mi nga xam doom la ci abubakar noonu ndeysaan amu ci moom doom ginnaaw aisha mu daal di denc xafsatu mi nga xam doom la ci umar ginnaaw xafsa mu daal di denc zeynab mi nga xam ne doom la ci xusayma alhilaliya muy umul masakin ginnaaw si gi mu denc ummu habiba doom la ci abu sufyan ginnaaw si gi mu denc ummu salama muy hind bintu abi umayya ginnaaw bi mu denc zeynab bintu jahsh ginnaaw si gi mu denc juwayriya bintul xaaris nii la ñu toftalantoo baada juwayriya mi ngi denc safiya bintu xuyay ibnu axtab ginnaaw si gi mu denc maymuna bintul xaaris alhilaliya tartib bi mooy tartib bi nga xam ne moo gën a rafet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam yépp daana leen boole ci génn guddi séq ak ñoom daa di sangu benn yoon xoolal googu kàttan lii ñuy nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag dañ koy nettali ci buntub jàngale ak wane ne bokkut ak keneen su ko defee ndax soxna yi yonent yàlla Muhammad dafa amoon ay kër yu rafet ndax daa bari ay taalibe yu am xaalis ndax Ousmane borom alal la Abdourahman borom alal la kon maanaa borom kër gu rafet la waroon a doon ci li ngay xool ak li ngay nat waaye boo ñëwee da ngay gis ne yonent yàlla Muhammad ay këram ay néeg la woon yoo xam ne si ñu ngi ko liggéeyee ban ak ay tuusi tàndarma moo tax Saïd ibnul Musayyib daana wax ne cay way suñ fi bàyyi woon néeg yi nga xam ne ci la ay soxnaam dëkkoon day ba waa Madina ñi nga xam ne ay gone lañ ñëw doon mag gis néeg yooyu koo xam ne nga bàyyi koo ci gox yi ñëw itam gis ne fii la sab yonente dëkkoon ak ay soxnaam loolu day dana la dëdduloo ba damonte gi nekk ci àddina bi ci buntu ay kër yu rafet ak ay yu mel noonu yow dana la fanqal loola kër ya ay kër la woon wala néeg ya ay néeg la woon yoo xam ne si tey jii kenn mënu cee dëkkal sa soxna daanaka te wax dëgg yàlla waroon naa mën a am wala mënoon naa am laay wax dama ne waroon naa waaye moom teel naa dugg ci lislaam teel naa jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomu bàyyi taxama ko yoroon ku ñu wax Sakraan ibnu Amr moom tam ku yàgg dugg ci lislaam la mbokkum Suhayl ibnu Amr la moom mi gàddaay na ak boroom këram dem Habasha ci gàddaayu ñaareel gi biñ ñëwee Makka ci la boroom këram faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy denc ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na Sawdatu bintu Zamaa day Sakraan ibnu Amr moo ko yoroon mbokkum Suhayl ibnu Amr benn bis mu tëdd di nelaw mu gis yonent yàlla Muhammad ci biir nelaw yi mu ñëw
ba joggi ak doqam mu daal di yeewu daal koy wax borom këram ne ko bu sa gént gi bu wéree day man damay faatu te yonti moo lay takk loolu daal xam naa ko moom. beneen yoon mu géntaat aw weer u fàq bàyyi ko asamaan si fekk ko ci lala mu tëdd mu dal ci kawam mu wax ko borom këram ne ko kon de moom sama génn àddina moom daan nay teew moom te xam naa ne moo lay dakk itam weer woo wii moo lay takk de waaw nu su tuuti rek asakaraat moom yi daal di tawat ñu teg ci as ndiggante su gàtt mu daal di faatu yonent bi alayhi salaatu salaam daal di koy denc Màkka la wéete ci moom ci weeru koor atum fukk ca nubuwa ga. umul muminin Aïcha radiyallahu taala anha nee na bi soxna Xadija génnee àddina Xawlatu mi nga xam ne doom la ci Hakim daa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko waaw xanaa doo denc nag mu ne ko waaw ku may denc mu ne ko bu la neexee de mën naa laa wutal ab jànq bu la neexee itam ma may la koo xam ne si maanaam mas naa am borom kër mu ne ko kuy jànq bi ak kuy jeeg bi mu ne bu dee jànq bi moom sunu yaay Aïcha la doomi ki nga xam ne moom nga gën a bëgg ci mbindeef yàlla yi la bu dee jeeg bi mooy soxna Sawda dégg nga mu daal ne ko kon danga ma leen di wax danga may tudd fa ñoom ñaar ñëpp nee na mu daal di ñëw ci Sawda bintu Zama baayam mag la woon ma daal di koy nuyu na ma daan nuyu nañ daan nuyoo ca ceddo ga ma ne ko an'im sabahan mu ne ma yow kan ma ne ko man maay Xawlatu bintu Hakim mu ne ma marhaban ma ne ko Muhammad ibn Abdillahi day mooy wax ci Sawda mii mu ne kooku dem nawle la moom nawle bu baax sax mu ne ma léegi moom lu mu wax moom Sawda lu mu wax ma ne ko bëgg na de waaw mu daal demal nga wax Muhammad ne ko kon mën naa ñëw su ñëwee rek ma daal di koy dencal mooy jigéen ji yonent Yàlla Muhammad njëkk a takk ginnaaw soxna Xadija radiyallahu taala anha soxna la woon su baax bi yonent bi gàddaayee dem Madina mu daal di cay topp ànd ak waa këram Aïcha radiyallahu taala anha nee na bi yonent bi ñëwee Madina daa yónni Zayd boole ko ak Abu Rafi jox leen ñaari gëléem ak juróomi téeméeri dërëm ñoom ñaar ñépp ñu génn Zayd ak Abu Rafi ak Ummu Kalsum ak Sawda bintu Zama ak Ummu Ayman ak Usama Sawda radiyallahu taala anha ku mënoon a jaamu yàlla la ku ragaloon yàlla la sunu yaay Aïcha nee na man bu fekkoon ne am naa ku may bëgg ñu maanaam koo xam damay bëgg daal ma mel ne moom kon soxna Sawda mii lay doon ndax ak mënoon a jaamu yàlla am yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi soxna Sawda demee ba doon mag te xaw naa ragal tuuti yonent Yàlla Muhammad yeewi ko dafa daal di may ak ayam soxna Aïcha loolu nag ci ay xawaasam la bokk ndax jigéen bokk na ci li mu gën a fonk ci àddina mooy ak ayam waaye bi mu gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni jigéen di xame góor gis na ne daal sawarutut te loolu yàlla koy def ndax mu daal di ñëw ne ko daal dama laa bëggoon a jox man sama ay may ko sunu ndey Aïcha may ko Aïcha radiyallahu anha an yonent bi daa boole woon ñaari ay yooyu yëpp ayu sunu yaay Aïcha ak ayu soxna Sawda alxuraan nee na wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw i'rada fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu xayr ànd ak ragal yàllaam gi ak mbaaxam gi ak ni mënoon a jaamu yàlla itam noonu la dëddoo woon ibnu Sirin nee na amirul muminin Omar ci xilaafaam yónnee na Sawda xaalis bu bëree bëri bi xaalis bi ñëwee Sawda ne lii lum doon ñu ne ko Omar la ko yónnee mu ne lii de manqué wu ma ko jëlal ma ko nga séddaleel ma ko waaw noonu la ko séddalee waaye koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo la denc day moom
da nga mën a joxe ab joxekat la woon bu mag a mag. moom bëggutoon a génn këram ngir sàmmonte ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw nee na aj naa umra naa kon nag nañ ma bàyyi rek ma nekk saa kër gi di ma ko yàlla digale, ndax yàlla li wax mooy waqarna fi buyutikun. mi ngi faatoo Madina ci weeru Shawwal atum juróom-fukk-ak-ñeent. ummul muminin Aïcha doom la ci Abubakar radiyallahu taala anhuma as-siddiqa bintu siddiq az-Zahabi rahimahullahu taala nee na doom la ci al imaamul akbar as-siddiqul akbar, kii nga xam ne moo wutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Abubakar. ndeyam mooy Ummu Rumaan, ndeyam ju baax la. mi ngi juddu ginnaaw bi yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam ci ñeenti at wala ci juróomi at. ñëw na ci as-saxiix yonente yàlla Muhammad denc na ko booba juróom-benni at la am ñu ne juróom-ñaar. bi yonente yàlla Muhammad di wéer ci moom booba am na juróom-ñeenti at. weeru ñu wax Shawwal la wéet ci moom ci at mu njëkk mi, am ñu ne ci atum ñaareel. qissatu xitbatiha Aïcha radiyallahu taala anha nee na bi soxna Xadija génne àddina Xawlatu bintu Hakim moo ñëw ne yaa rasulallah xanaa doo denc, mu ne ko waaw ku may denc, mu ne ko bu la neexee ma may la ab jànq, bu la neexee ma may la ab jeeg. mu ne ko kuy jànq bi ak kuy jeeg bi, mu ne ko bu dee jànq bi de mooy Aïcha mi nga xam ne doom la ci ahabbu xalqillahi ilayk, bu dee jeeg bi nag mooy Sawdatu bintu Zama mi ñu doon wax léegi. mu ne ko kon boo demee mën nga leen a mën nga maa gaaral seen mbir, sama mbir mën nga leen koo gaaral ñoom ñaar. nee na ma ñëw ci Ummu Rumaan mi nga xam ne mooy ndeyu Aïcha, ma ne ko yaa Ummu Rumaan, ah yàlla day sama borom indil na la yiw ree mu ne ma lu mu doon, ma ne ko Rasulullah mooy wax ci sunu ndeyu Aïcha, mooy wax ci Aïcha mii. mu ne ma xaaral léegi Abubakar ñëw. Abubakar ñëw nee na ma wax ko mu ne ma ah waaw ndax moom dana ko mën a denc, moom doom ju jigéen ni mbokkam la di, dégg nga. doom ju ndax moom xanaa daa jàppe ne moom mbokkum sallallahu alayhi wasallam la, kon doomu warta mën a doon kuy lew ak dagam sallallahu alayhi wasallam. int yàlla Muhammad nag ne mbokkam la waaye ci wàllu islam la, ci wàllu diine lañ bokkoo waaye du ci mbokk bu deret, kon doomam maanaa man naa nekk fi man. Abubakar daa di jug nee na Ummu Rumaan ne ma am na ku ñu wax al-Mut'im ibnu Adi day doon wax ne da koo bëggal doomam ju góor, te man bëgguma wax nit dara ba noppi di ci deltu ginnaaw. nee na Abubakar daa dem ci Mut'im ne ko looy wax ci mbirum haadihi al-jaariya. nee na Abubakar ñëw ci al-Mut'im ne ko looy wax ci sa ndoom si maa taqulu fi amri hadhihi al-jaariya. mu daal di ñëw ci soxnaam ne ko yow loo wax yow. mu daal di ñëw moom soxna si ci Abubakar daan ne ah li nga xam ne xam naa ko daal mooy sun doom si buñ ko mayee seen doom si muy sunu yaay Aïcha, damay ragal rek maanaam mu convaincre ko ba dugal ko ci liñ nekk nii muy diineem ji mu nekk nii. Abubakar daal di ñëwaat ci baay bi ne ko yow looy wax, ma yow yaay kilifa gi looy wax, mu ne ko maanaam li may wax kay mooy li ndaw si wax rek. waaw kon Abubakar ndeysaan li taxoon maanaam muy ñëw mooy gannaaw Ummu Rumaan nee na ko am na ku ma ci waxanteel te bëgguma deltu ginnaaw ca loola la ñëwoon doon ko lijjanti ba fi mu toll nii moom xam nga ne loola féete na boor. ca la daal di wax ki nga xam ne moo nekkoon ndaw li ne ko boo demee neel Rasulullah yi ne ñëw ma may ko.
Aisha radiyallahu taala anha nee na yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moo wax Aisha ne ko yow yàlla wan na ma la ci nelo ñaari yoon am na ci boo xam ne si bi ma lay gis ci gént maanaam booba yérey sooy ci yérey sooy laa la gis ñu naan ma kii sa soxna la ñu daal di may muril sa xar kanam booba ma gis la yow mii ma daal di wax bi ma yeewoo ne lii de bu fekkee de gént gu bàyyi ko ci yàlla la yàlla dana ko wéyal. Aïcha nee na yonte bi may denc ci weeru shawwal la bi muy wéet ak man itam ci weeru shawwal la mu ne ci soxna yonte yàlla wax amu ci kenn ku ma ci gën a xejji. arab nag daa bokkoon ci lim mas di bëgg di ko taamu mooy sa borom kër sëy ak yow ci weeru shawwal yonte yàlla ma mos a dakk benn jànq bu dul moom ni mu ko bëggee woon itam mosu koo bëggee jenn jigéen waaw moo tax Amr ibn al-As bokk na ci ñi dugg ci lislaam atum juróom-ñett ci gàddaay gi bi ko yonte yàlla Muhammad yónnee ci lëlub zaatu salasil ne damaa ñëw ma ne ko waaw nit ñi ku la ci gënal mu ne ma Aïcha ayun naasi ahabbu ilayk mu ne ma Aïcha ma ne ko bu dee ci góor ñi ne mu ne ma abuha baayam loolu nag la ca jig sallallahu alayhi wasallam jigu la ci yow ci say soxna waaw mais kenn ku ñëw naan la koo gën a bëgg ci say soxna nga ne mooy Nabou Daye da nga am problème boo xam ne doo xam foo koy waxe naan dama yore sallallahu alayhi wasallam ci buntu boobu de am na jigéen ñëpp danañ fa bu ñibbi ji de kon ñu deful luñ fi defati waaw da nga koy dund rek xam ko noonu yow daa baax waaja day ku yeewu soxnaam su wéetal am na benn dërëm bu mu lay jox ab dërëm waaju xuusa ñëw di ko laaj ne ko sa soxna yi koo ci gën a bëgg mu ne kaa joxoon dërëm ba te ñëpp la ko jox kooku siyaasa la def siyaasa bu amul nit ko amul siyaasa ci biiri soxnaam maanaam toj penc da koy yomb lool day wax loo xam ne du ko mën a lijjanteeti ku bari woon xam-xam la ku bari woon ay ngëneel la mag ñi nga xam ne ci saxaaba yi lañ bokk daana ñëw di ko laaj ay masali faraid muy masali miras Ata ibnu Abi Rabah nee na Aïcha day ñi gënoon a dégg fiq gën a xam doomi aadama yi lu jëm ci wàllu fiq ci la bokkoon. Urwa rahimahullahu taala ne mosumaa gis kenn koo gën a xam fiq mbaa gën ko xam wàllu médecine wàllum paj nii wala wàllu way ku ci raw Aïcha nee na xaw ma ko. Abu Musa al-Ash'ari ba tey nee na menn masala mos a lënt fi noonu ñu laaj ko Aïcha lu may nga xam ne danañ fekk mu am ca xam-xam. way waaw ma wàllu waaw mooy lu ñu bind ci wàllu shi'ru Az-Zahabi rahimahullahu taala nee na xaw ma ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam xaw ma ci jigéen ñi kenn ku ko ci ëpp xam-xam moo tax Ash-Sha'bi daana yéem lool fiqam ak maanaam xam-xam bu yaatu waaye loolu wax dëgg yàlla war naa mën a nekk yent yàlla Muhammad na koo jot li ab nuyoo bu bàyyi ko ci Jibril Aïcha radiyallahu taala anha yonte bi nee na ma yaa Aïcha hada Jibril Jibril a ngi nii di la jot li ab nuyoo sallallahu alayhi wa sallam nee na góor ñi ci mat bari na lool waaye jigéen ñi ci mat ñii lañ Asiya soxna Firawna ak Maryama bintu Imran daal ci teg ne nga neelul Aïcha nag ci yeneen jigéen ñi daa mel ne lekk googu ñuy wax asarit ni mu mel ci yeneen ñami ci des sunu yaay Aïcha nee na mas na maa laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko man min azwaajika fil janna mu ne ma bu dee yow de ci nga bokk yow Az-Zahabi rahimahullahu taala ne noo ngi seede ne soxnaam la fii ci àddina waaye soxnaam lay doon àllaaxira itam
ibnu abbas radiallahu taala anhuma nee na mas na ma ñëw fekk sunu ndey Aïcha mi ngi ci tawati faatu ma ñëw fi tolloo ak bopp bi ma fekk fa Abdullah mi nga xam doomi mbokkam la Abdurrahman ibnu abbas bi ñëwee daal di toog daal ne ko bégal wallahi dara doxul sa digganteeg dem àjjana lu may rek nga génn àddina ndeysaan mu daal ne ma yeb na abbas dollil ne man day ay soxnaam man la ci gënoon a bëgg loolu leer na ma nañ te itam masala mii ñuy wax tiim ginnaaw yàlla ci sama sabab la ko yàlla sama borom farataale ci xeet wi ndax booba sama caq daa réer ñu di ko seeti te booba nit ñi yoruñu am ndox far yàlla sama borom wàcce fa in lam tajidu maa fa tayammamu sa'idan tayyiba xoolal ruxsa boobu yàlla wàcce ngir ci sababam moom jamono jooja yàlla itam seetal ko fekk dañ ko tuumaal tuuma ju rëy yàlla seetal ko min fawqi sab'i samawaat mi ngi faatu guddik talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ramadan atum juróom fukk ak juróom-ñett sayyidina Abu Hurayra moo ko jiite moo ko jullee ku tabe woon la Muawiyatu ibn Abi Sufyaan mas na ko yónnee alal ju bari lu toll ci junni dinaar mu séddale lépp bayu ca dara bari yére ne ko da ngaa woor di soxna si yow tam da ngaa woor di mu ne ko loolu mënu ma ko woon a fàttali xaw ma nu ma fàtte woon naa woor damaa woor di gis nga alal ji ni mu bëree waaye lépp la séddale te fàtte na jaawut lu mu dogoo so loolu day wane tabe goo xam ne soxna si tabe woon na ko Aïcha radiyallahu anha fan yi nga xam ne yonent yàlla Muhammad teewul ko woor moom daa dëkke woon koor dafa dëkke woon koor lu may xanaa fan yi nga xam ne dañoo tere ko woor ci jigéen muy jamono yi baax ak yi nga xam ne daa ñëw ci lislaam ñu koy tere lu mel ne al iidayni ak ayaamu tashriq az-Zahabi rahimahullahu taala nee na umul muminina day ñi nga xam ne ñoo gënoon a tedd ci seen jamono ca la bokk muy Aïcha nee na wàllu tabe moom mën a dangay wax ba sonn wàllu tabe jaay na ak këram ci téeméeri junni séddale njëgg lépp la séddale mas naa am bis ñu tudd ko fa Ali daan ne yéen a ngi wax xaritu rasulullahi de xalilatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jenn waay mas naa tudd sunu ndey Aïcha wax ci moom lu ñaaw fekk booba Ammar ibn Yaasir mi ngi toog Ammar ne ko urub maqbuhan manbuhan atuzi habibata rasulillah abal ma fii ca àll ba ndax da ngay lor koo xam ne soppeeb rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam umul muminin Hafsa bintu Umar radiyallahu taala anha az-Zahabi nee na Hafsatu bintu Umar jigéen la woon joo xam ne mbaax nga foo ko takk weesu ko moom itam ndayam mooy Zeynab bintu Maz'un Hafsatu mi ngi juddu laata yàlla di yónni yonent yàlla Muhammad ci juróomi at bi ko yonent bi di denc booba atum ñett la ci gàddaay gi fii sanati salatin min al hijra ba iddaam jeexee ci góor gu baax gu ñuy wax Xunays ibnu Xudaafa kenn la woon ci almuhaajiroon ba mu faatoo ba iddaam jeexee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw denc kon mooy soxna su ñeenteel ginnaaw soxna Khadija ak Sawda ak Aïcha Aïcha radiyallahu anha nee na moom dong moo daan neexoo ak man ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong laa xam ne moom yëg naa ne kii moom mat na ma sëkk moom ci li nga wax wujj waaw jigéen ñi da ci am ñoo xam ne si da ngay yëg ne loo xeeji itam da nga yëg ne ñoom tam noonu lañ xeejee Aïcha wax na ko nee na hiya allati kaanat tusaamini min azwaaji nabi sallallahu alayhi wa sallam
benn jataay jàmm bee di ñëw ci la ñuy àggale ñoom ñoo ñëpp insha allahu taala ñi nga xam ne yéen ma sonal leen denc ñëpp ñu nekkoon ci kër ga ñu nekk sunuy ndey ñu war leen a xam. sunu yaay Xadija nag mu yàlla baaxee na ma dem naa ci barabam moom waaw dem naa ci barabam moom boo fa demee itam da nga yëg ne daal xam naa ne ñu yàlla dimbale dëgg-dëgg soxna soosu fi mu toll ci lislaam su fekkoon ne dafa nekk foo xam ne si dañoo bàyyi nit ñi rek nu leen neex ñu def ko kon dana doy waar lool waaye boo ñëwee ci barabam sax daanaka dëgg-dëgg da nga naan ndax kii mooy soxna Xadija sax ndax du barab bu ñu tabax kenn tabaxu ko boo ñëwee barab baa ngi nii rek moo yeneen barab yi ñoo yam doo fa fekk kenn koo xam ne si maanaam dafay def lu bokkut ak li nga xam ne moom lañu santaane te itam ñoom itam dañoo jël seeni matuwaay taxaw duñ nangu kenn mu fay wóote ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ngeen ne ku baax dafa mën a fitnaalaate rawatina ak génnam addinaam ku baax koo xam ñëpp dañoo xam mbaaxam mu génn addina barabam la ci gën a bëri rek mën naa doon fitna ci nit ñi nga xam ne si maanaam seenum njàng taxoon mu sori lool te loolu yonte yàlla Muhammad da ko daan moytuloo bu baax a baax waaw na ko yàlla sa borom fayaale mboolem soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32